asalaamaaleykum daal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi di ko tàmbaleeg nag yëngu-yëngu bi ñu leen yëngu-yëngu géej bi ñu leen yëgaloon fan yi weesu daanaka ci talaata bi mi ngi wéy nag ci côte Sénégal bi rawatina ci Grande Côte bi di ko dalee Ndar ba Ndakaaru dina fi dese ni nag ba ci àjjuma muy ëllëg bu 8h ci suba jotee ñuy delluwaat nag di ñaax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel xibaaru yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu njàllee ci li des ci xibaar yi tàmbale ko ci image satellite bi niñ ko seetlu woo ci fan yi weesu yëpp asamaan si daanaka dafa leeroon bu baax ci réew mi jant bi moo fi doon gën a fës waaye nag ci tey muy daanaka guddik ajuma gi danañ seetlu ko asamaan si dana kami xaw a ami niir rawatina ci bëj gànnaar gi ak li jëm ci booru penku bekk bëj saalum bi mu njàllee nag ci prévision guddik tey gi niñ ko seetloo ci fan yi weesu yëpp daanaka température dana dal bu baax ci côté Sénégal bi rawatina nag guddik tey gi ñu ngi fee xaarandi fukki degré ak juróom-ñett ci booru Mbuur fukki degré juróom-ñeent ci diggante Ndakaaru jëm ba Thiès ak fukki degré juróom-ñett ci booru Ndar daanaka gox yooyu le foofu la température yi di gën a dalee ñu fay seetlu péex ci guddi gi mu njàllee nag ba ci biir dëkk bi température yi dina jóg rawatina nag ci penku bi foofee nga xam ne dañ fa nemmeeku ñaar fukki degré juróom benn ci Tambacounda ñaar fukki degré juróom ñaar ci booru Kédougou ñaar fukki degré juróom ñett ci Matam waaye fanweeri degré la ñuy xaarandi ci Bakel muy température bi gën a kawe ci guddi gi ajuma ji mu njàllee nag ba ëllëg ci prévision température yi tàmbalee déjà ci li nga xam ne moom mooy jëm ci jaww ji asamaan si bu ñu xoolee dana ami niir yenn niir yoo xam ne yu sew la yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci bëj gànnaar réew mi waaye tamit ci booru penku bi bëj saalum beeg penku bi muy booru Kédougou li des ci dëkk bi nag asamaan si dana leer bu baax jant bi nag dana wéy di fës bu baax ci daanaka bëccëgu ajuma ji bu ñu xoolee température yi niñ ko gisee woon ci fan yi weesu yëpp température dana dal bu baax ci Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré juróom ci Ndakaaru mu njàllee ba ci biir dëkk bi nag dana tàmbalee yéeg waaye bu ñu ko seetloo ci xayma dañ ko méngaleeg li nga xam ne moo fi jotoon a weesu température dafa xaw a dal bu ñu ko méngaleeg li fi jot a weesu waaye teewul nag tàngaay bi dana fi desandi ba léegi ñu ngi xaarandi fanweeri degré ñaar ci Mbuur fanweeri degré juróom ci booru Thiès boo gënee dugg nag température yi dana gën a yéeg ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré juróom ñeent ak ñeent fukki degré ci booru Diourbel Fatick Kaolack ak Kaffrine mu jàllee nag ba ci penku bi muy bëj gànnaar gi jëm ci penku bi niñ ko seetloo fan yi wees yëpp foofu la température yi di gën a kawe muy tàngaay gu tar goo xam ne dina wëy ñu koy nemmeeku ci gox yooyu le rawatina fi nga xam ne nag mooy booru Matam ak Bakel ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré rek ñeent ci ay day température mbokk yi nag ñu ngi koy waxee rek ci tënk température yi dana wéy di kawe dëgg la naam wàññeeku na ci dina wàññeeku ci bésuk ajuma ji waaye dana wéy di nag di kawe muy tàngaay goo xam ni danañ ko nemmeeku ba léegi ci réew mi rawatina ci biir dëkk bi jëm nag booru penku bi ak bëj gànnaar gi mu li dalee nag booru Ndakaaru li ko wër foofu daanaka ngelaw li nga xam ne mooy jóge ci géej gi dana fi dalali température bi ba tax na tàngaay bi duñ ko nemmeeku noonu ci booru Ndakaaru li ko wër ni ma doon xibaar yi nag di dellu rek di leen daanaka dalal ci weeru koor gi ñu ne di ñaan suñu borom may ñu jàllale ko jàmm incha allah jërë ngeen jëf ñu ngi leen di jox xibaar ba ëllëg ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf